légui xamna mom suma ko wuté day daw ndax mom atunuma té ñi mu jël samay cour ndax man man nga li man nga ni goram bari man nga xex dé mais mu mbeur ma da xex fi ci lamb ji té man damay xex goor damay xex droit wa dama ko dakh ji muy daw wa muy rasu mo dor ko placas dakh ji ko mu teud wa doole yemul man man ak champion la mang koy ñaanal suma dé benen combat bu ñu passel suñu borom may ko ndab